lu la tee jàng si yow lan moo la tee jàng si. man. yow kay nga naa ma kan yow Ibou da nga fay gis beneen Ibou yow. man dem damaa xëddul moo tax damaa xëddul. waaw yéen dégg leen madame Kana naa dàq naa la waaw yow madame Kana yow fii def ak sa paxi bakkan yi yaatu yi moo xam naa dafa teg garafaat. ma dàqee ma dem jaayi ji feeraay. Pagul lambaay laay dem jaayi ji feeraay nga naa ma xëy yow xanaa madame da ngaa dof. yow loo wax madame yow yow da nga doon saaga madame bi yow dama lay noq de ak di ko sànni xeer yow xanaa da ngaa bëgg a dee yow dama lay dàq ci école bi de. yow directeur na yow xanaa doo xool yow doo xool yow madame bi moom mën naa dul de madame bi moo tax dama ko sànni xeer dama ko saaga madame bi mën a dul madame bi moo ñëw fii ni ma yow sa baay amul gat sa yaay amul gat yow est-ce que di nga woor yow est-ce que yaa ngi woor yow. yow gannaaw yaa ngi may bëgg a soof de yow sa bakkan bu gudd bi ne li nga am ba teg garafaas waaye. yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassi. booy demal man xuloo ma booy demal nag nga kër sa trop te boobu ñaaw. la ñuy waxee ci français maxal ma fanaan laa bëgg a xam nan la koy waxee ci français te yow laay déglu. maxal ma fanaan mais grand sa question bi garaaw na de maxal ma fanaan riz bien dormi Ibrahima Baba Lamine Diassi.